ngi leen di nuyu bu baax di leen gërëm di leen sant di am mbégte jàkkaarloo yéen fii ci 24 média alors ñuy jégalu nag parce que gëj nañu quand même def vidéo waaye jàmm la woon. bari xew na ci réew mi lu bari loo xamante ni na ci tënk lañ ci àddu ndax lépp mënuñ ci def en fait li nga xamante ni moom mooy développement yi war. bi ci njëkk mooy li nga xamante ni moom mooy profil yi nga xamante ni moom la ñu am comme des ministres au moins pour une première dans ce pays mu nekk lu njëkk ci réew mi alors ñu am presque gouvernement boo xamante ni profil yi dégagé wu yépp dafa dëppoo ak li nga xamante ni moom lañ leen jox donc mu am li tubaab di wax adéquation ci portefeuille ministériel bi ak formation bi nga xamante ni moom la ministre bi am. donc loolu déjà man lu ma mës di wax la parce que ci gouvernement bi génn ni gis nañu gynécologue boo xamante ne dañ ko jox artisanat donc souvent on se pose des questions lan la loolu bu amee en fait ban résultat lañ mën a xaar ci département ministériel boobu maintenant bu ñu demee nag ba poste bi di méngoog formation ki nga xamante ne moom moo ko jiite moom lañ ci tabb vraiment loolu mënuñ lu dul rafetlu ko donc loolu benn la bi ci tegu mooy taayu gouvernement bi ñëpp gis nañ ne wax dëgg yàlla 25 ministres ak 5 le secrétaire d'État loolu d'abord baax na ne serait-ce que sax pour la réduction du train donc le train de vie de l'État parce que gis nañ ne état bu Sénégal lii nga xamante ni daf koy dépensoo bari na bariwaay boo xamante ne dafa am njeexital en tout cas ci seeni résultats donc bu ñu amee nag un président boo xamante ne il se soucie donc de la réduction donc du train de vie de l'État loolu dafay am solo parce que li nga xamante ne dinañ ko fa sakkanal ci ay koppar mun nañ ko allouer donc daal di ko yóbbu ci yeneen secteurs yoo xamante ne dina fatt trop donc loolu d'abord lu am solo la alors bi ci tegu mooy temps yi polémique bi bari na ci li nga xamante ne moom mooy appel à candidature bi nga xamante ne certes waxoon nañu ko ci yenn postes yi parce qu'on a bien dit certains postes donc ñii on peut pas leur en vouloir bu fekkente ni tabb nañu ay ministres wala ñu tabb ay DG yoo xamante ne defuñu appel à candidature parce que nag en réalité dañu waxante dëgg sa noon doo ko dénk li nga xamante ni yenn ay poste la ci li fi mës a am ñun ñëpp xam nañ ko mooy ñi nga àndal ba gañe ñooñu ngay àndal gouverner mënoon nañ leen a coller motif bu fekkonte ni ñi nga xamante ne ñoom la ñu tabb ils ne sont pas à la hauteur dañ leen tabb rek parce que tout simplement séddoo la parce que politique la ku ci nekk da nga bokkoon donc bu yëf yi donc bu gañe amee dañ lay sédd te duñu xool sax say compétences mais fii dañuy jiital les compétences wax naa ko sànq ci njëlbéen wax dañu am li nga xamante ne mooy adéquation entre les postes qui sont donnés et la formation bi nga xamante ni ñi ñu ko jox moom la ñu am donc dama jàpp ne c'est un faux débat bu fekkente ni boo xamante ni en tout cas c'est la nouvelle opposition mu ngi ko bëgg a entretenir juste donc pour jeter le discrédit sur la nouvelle équipe ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo gagné wala bokk jaxase leen ak li nga xamante ne mooy sénégalais mais sénégalais yi aussi dofuñu parce que ñi nga xamante ni ñoom la ñu jox 54% dès le premier tour jàpp nañ ne du lenn loo xamante ne mën a gum nañ koo wax ci jamono yu ñu toll. ba tax askanu Sénégal retourné wu contre ñoom mënul nekk parce que nag sénégalais doful bu la falee dina la may di la xool loo def dina la seetaan ba xam njeexital ba lan lay doon donc ñii li ñuy def askanu Sénégal ànd na ci donc ku yaakaar ni yaa ngi yàq ci kaw di soulever benn débat boo xamante ni ça n'a pas sa raison d'être je pense que da ngay sonal sa bopp mais loolu tax sénégalais yi am beneen gis-gis bu weesu bi ñu amoon ba fal ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk tey donc c'est un faux débat donc oui pour l'appel à candidature mais pas n'importe qui
quand même parce que il faut qu'on le dise nit ki mënuloo wax dëgg yàlla jël yenn poste stratégique yi jox ko koo xamante ni wax dëgg yàlla sa noonu la te ñun ñëpp xam nañ comment se passent les CV au Sénégal léeg-léeg nit wax la CV boo xamante ni yow sa jëmu bopp da ngay yéemu ci àddina. ñu wax ci li nga xamante ni muy le foncier parce que temps yi foncier bi man dama tiit su ma gisee yenn révélation yi nga xamante ni feeñ na ci wàllu suuf. ñii dafa mel ni ñoom ëppal nañ ci trop parce que kenn nit nga bëgg ko jox lu tolloog 600 parcelles ñi 15 hectares ñi 12 hectares ñi 8 hectares alors que le Sénégalais fonctionnaire nekk na ci situation bu difficile boo xamante ni pour mu épargner ba jënd kër waxatuma la di tabax loolu c'est problématique. Alors dans un tel pays nan la ñu mën a comprendre parce que tout simplement politicien nga t'es un proche du président bokk nga ci mouvance présidentielle et cela te donne des droits yoo xamante ni war na mën a tax nga ñuy jël lu tolloog 18 hectares 12 hectares 6 hectares 8 hectares di ko teg ci loxo benn doomu aadama wala yàlla dafa bëgg Sénégal yàlla dafa bëgg Sénégal ndax gëm naa ni ñii nga xamante ni ñoom ñoo fi nekkoon bu yàlla dogaloon ñoom ñu toogaat gëm naa ne ay sénégalais yu bari dañ génn réew mi parce que fekk ñu ngi continuer rek yeneen dina génn et je pense que Bassirou Diomaye ak le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak équipe bi mu àndal bokk na ci li nga xamante ne tax na sénégalais yi wóolu leen pour que lii nga xamante ne moom mooy feeñ ñu fexe ba képp koo xamante ne jox nañ la suuf ci anam yoo xamante ne jaarul yoon nañ ko nangu delloowaat ko askan bi parce que loolu mooy dëgg on ne peut pas comprendre tong bu doy waar bi nga xamante ni moom la ñu gis ay politiciens yoo xamante ni ils se disent que dañoo bëgg réew mi def ko sur le dos des Sénégalais bu pare toog tranquillement en tout cas chez eux comme si de rien n'était. Donc les Sénégalais dans leur écrasante majorité ñu ngi xaar des mesures fortes allant dans le sens de mettre de l'ordre dans le foncier ñu fexe ba li nga xamante ne mooy suuf si ñu en tout cas dajale ci ay anam yu jéggi dayoo ci ay benn loxo ñaari loxo ñetti loxo gouvernement bu Sénégal war na def lépp ba nanguwaat ko delloowaat ko askanu Sénégal ndax nag li xew mbuurkat musiba naaru laay la te ni mu xewee mbuurkat ci diwaanu Thiès noonu la xewee dans d'autres départements dans d'autres localités te loolu dañ ko war a yaatal mu wër réew mi yëpp fépp fu xamante ni am na politicien am na sénégalais boo xamante ni sa position tax na nga jël suuf soo xamante ni dëgg-dëgg waruloo ko woon jot dans un état normal ñu fexe ba loolu ñu nangu ko delloowaat ko askanu Sénégal nga xamante ne moom moo am le mérite en tout cas de posséder li nga xamante ne moom mooy ces parcelles parce que nag sénégalais bu nekk bu yeewoo ci réew mi état bu Sénégal dafa am obligation yombalal la ba nga am un toit mais pas vraiment ñuy jël lu toll noonu di ko jox ay doomu aadama ñu koy séddoo di ko morceler di ko jaay ci ay prix yoo xamante ne il se retrouve milliardaire sur le dos du peuple sénégalais. ñuy féliciter bu baax le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye et son gouvernement ci li nga xamante ne moom la ñu def ñu publier tous les rapports yi nga xamante ne corps de contrôle yi def nañ ko depuis 2012 donc loolu en tout cas c'est une première ndax kii fi jóge day wax na askanu Sénégal yëpp di dégg ne bari na tey ay rapports yoo xamante moom moo ci tegoon concam Bassirou Diomaye nag bi mu ñëwee teggi na conc boobu génne rapport yi pour que askanu Sénégal yëpp xam ci yan anam la ñu yore woon li nga xamante ne moom mooy seeni koppar liñ ci gis nag lu ñaaw a ñaaw ndax li nga xamante ne moom lañ njortoon effectivement loolu moo am li xew mooy on a eu un président boo xamante ni il a fermé les yeux devant en tout cas des pratiques yoo xamante ni
ay pratiques yu doy waar la gëmm na bàyyi ay ñoñam ñuy sàcc alalu Sénégal ci anam boo xamante ni dafa jéggi dayoo loolu nag gis nañu ñenn ci ñoo xamante ni cité nañ seeni tour ci li nga xamante ni moom mooy rapport yi ci ay xeetu en tout cas malversation yoo xamante ne wala bokk yorin boo xamante ne dëppoowul ak ni nga xamante ne noonu la ñu waroon yore alal bi ñu gis leen ñu génn di def ay conférence de presse ma jàpp ne seen ligne de défense boobu nekkul li nga xamante ne moom mooy li leen war parce que nit ki na nga sakkanal sa énergie fexe defar li nga xamante ne moom mooy sa ligne de défense indi des éléments yoo xamante ne convaincant nga teg heure bu la justice wooyee ci dossier bu mu mënti doon concerné li nga xamante ne moom mooy rapport yooyu nga mun a teew ci kanamu yoon indi les justificatifs yi nga xamante ne ñoom ñoo lay setal ba nga set wecc waaye gàddu rajo yi gàddu télé yi bopp donc di wax suba ak ngoon naan lii naan laa ragaluñu lii ragaluñu laa loolu yépp yàkkamtee xeex la li nga xamante ne mooy dëgg te am mooy képp koo xamante ne tudd nañ la ci sa ligne de défense bi nga xamante ne moom la askanu Sénégal di xaar mooy nga daal di dajale lépp loo xamante ne ay preuve yu wér yu wóor la yoo xamante ne ñoom ñoo lay setal devant la justice de ce pays bu ko defee mais kenn du la topp dara nga ñibbi tranquillement sa kër kenn du la wax dara li ñuy xaar ci ñoom mooy si toutefois justice bi jot na ci dossier yooyu kuñ ci woo na nga dem ci kanamu justice yóbbu say élément de preuve yoo xamante ne ñoom ñoo lay setal bu ko defee askanu Sénégal du la topp du la wax dara donc vraiment bravo à ce nouveau régime gannaaw bi nga xamante ne teg nañ seen tànk ngir leeral lépp loo xamante ne ay xeetu luubal la concerné en tout cas des deniers publics sénégalais yi xaaruñu leen lu dul leeral lépp loo xamante ne xaalis la jaar ci loxo kilifa yi nga xamante ni ñoom ñoo ne bokkoon ci nguur gi ñu génn te leerul lépp loo xamante ne war nañ ko ci leeral ñu taxaw ci képp ku xamante ne nag yet bi dal na sa kaw bu kenn jóg di wax nii la wala naa la parce que li ñëpp bokk bàyyi foofu la sant waaye waruloo ko jël dugal ko sa poche di ko dundale sa njaboot alors que à côté am na ay sénégalais yoo xamante ni comme ni ko dàmbuj di waxee dañuy gobar jaasi bu ñu xëyee dañuy daw ba ngoon jot ngir am dépense boo xamante ni dañ ko mu di yóbbu seen kër dundal ci seen njaboot. ñuy rafetlu bu baax li nga xamante ni gis nañ ko ci les nouvelles autorités muy le cumul des mandats le premier ministre Ousmane Sonko moo ci jiitu tekki ndombo tànkam ci mairie bu Ziguinchor donc mu nekk loo xamante ni c'est un signal fort bu wone ne dorénavant rien ne sera plus comme avant donc bravo et nous attendons les autres yi nga xamante ni tabb nañ leen ci ay postes ñoom itam ñu mën a libérer li nga xamante ne moom mooy seen poste antérieur bu ko defee wax dëgg yàlla dinañ jàppale bu baax a baax ki nga xamante ni moom mooy le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye beneen bi mooy le littoral donc ñuy rafetlu bu baax li nga xamante ni en tout cas mesures yi gouvernement bu bees bi jël dakkal lépp loo xamante ni ay travaux la ci littoral bi ngir ñu càmbar lépp loo xamante ni en tout cas occupation la ay nit ay kilifa daal di ko def ci littoral boobu nga xamante ni ñun ñëpp a ko bokk parce que nag ku nekk am nga sañ-sañ ci Sénégal bi ngay yeewoo ci Ndakaaru bi ngay yeewoo wala ci Mbuur bi ngay yeewoo nga jóg sol sab dàll dem ba géej toog fa fiixlu waaye actuellement dañu dem ba pratiquement le littoral sénégalais dañ ko privatiser ay borom doole ay borom alal ñoom ñoo tabax daal di def ay barrage ba kenn mënatul am accès ci li nga xamante ne mooy littoral bi loolu nag xel mënu ko nangu et je pense que Ousmane Sonko avait donné le signal am na benn vidéo am boo xamante ni bu ngeen demee ci internet di ngeen ko fa gis mu ko doon wax di ñaawlu li nga xamante ne moom mooy occupation bu doy waar bi nga xamante ni gisoon nañ ko ci littoral bi. alors fi ñuy jeexale nag mooy accord de pêche yi nga xamante ni nangoo nañ ci Alioune Tine ne accord de pêche yi nga xamante ni moo doxoon diggante Sénégal ak yenn réew donc ñu dakkal leen ndax gis nañ ni ay accord la yoo xamante ni Sénégal lay lor
bu ñu amee seetlu bu baax mool yi nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon ci réew mi duggoon ci mbëkk mi ñu bari daw dem bitim réew dara yóbbewu leen ko woon ndax demoon nañ ba boo demee géej boo ñibbisee li nga fere woon ngir jënd sa carburant sax doo am loo ko mën a fayee loolu nag nekkoon ay gàllankoor yoo xamante ni ñoom wax dëgg yàlla seen liggéey dafa tàggat témbe woon dara waralu ko lu dul bateau yu mag yi nga xamante ni ñoo jóge bitim réew ñëw dugg ci nga xamante ni moom mooy les eaux territoriales du Sénégal di fa napp jën yi ba pare nag bundu xataal la pêche artisanale ñi nga xamante ne mooy sunu mbokk mool yi nga xamante ne saa yu ñu demoon géej ñii bateau yi sax dañ leen di mbëkk wala di leen di xañ li nga xamante ne moom mooy seen liggéey loolu nag bu le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak son premier ministre Ousmane Sonko bu ñu jógee ngir dàkkal li nga xamante ni moom mooy ces accords de pêche mënuñu lu dul sant leen gërëm leen parce que indiwaat nañ li nga xamante ni moom mooy espoir au sein donc de cette population de pêcheurs nga xamante ne bu ngeen seetee les réseaux sociaux gis ngeen des vidéos qui circulent faisant état de bonnes prises yoo xamante ne mool yi am nañ ko biir géej loolu nag delloowaat li nga xamante ne moom mooy le sourire à ce pan en tout cas donc de la vie active du Sénégal muy les pêcheurs nga xamante ni ñoom loolu rek lañ doon xaar ci li nga xamante ni moom mooy les nouvelles autorités ñu leen di gërëm bu baax di leen sant ci teewlu bi di leen jox dig daje bientôt ci sunu live yi fii ci 24 Média TV jërë ngeen jëf.